nee na ku def ay njaalo yu bari maanaam dem ba rëcc ko bëgg a tuub yàlla jéggal ko mu ne moom nan la war a tuubee. yàlla moo wax borom bi subhaanahu wa taala ni qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. yow Muhammad waxal gaa ñi nga xam te ne yow weddi yàlla suñ bàyyee li ñuy def yughfar lahum ma qad salaf, suñ bàyyee li ñuy def suñ borom jéggal leen li nga xam te ne weesu woon na, suñ borom jéggal leen li nga xam ni weesu woon na. kon jaam bi bakkaar bu mën a def lu mu rëy rëy rek maanaam suñ borom mën na koo jéggal, suñ borom mën na koo jéggal ak lu mu rëy rëy. moo tax qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru dunuba jamian. waxal sama jaam yi nga xam te ni def nañ ay bàkkaar ba jàpp bàkkaar yi ëpp na sax wax leen ni leen buñ jàpp mukk ni maanaam bàkkaar boobu du ma leen ko jéggal, bàkkaar boobu mën naa leen koy jéggal. kon bàkkaar lu mu rëy rek suñu borom mën na koy jéggal. kon bu defee ay njaalo yu bari nga xam ni tuub ga mooy rek mu tuubal suñu borom ci ab xolam te tuubal suñu borom ci ay cëram. te bu fekkee dafa nekk ci réew moo xam ne ñu àtte sharia islamiya mu dem ñu yar ko, bu fekkee amul woon borom kër wala amul woon soxna mu dem ñu duma ko téeméeri yar yi te bu ñu yeggee dinañ ko defal. bu fekkee nag moom amoon na soxna sangewu woon na wala amoon na borom kër, su boobaa nag moom day kii rek day jéggulu suñu borom rek te tiit ci boppam. benn waaye nii ñëw ci Xasanul Basri, am na ñun ci Xasanul Basri la am ñu ci keneen la ñëw ci gaay yàlla yi, ñëw ci moom Xasanul Basri gis ko mu xaw a sàggan. waaw ma ne benn waaye nii dafa ñëw ci Xasanul Basri am ba kàddu gu mu wax Xasanul Basri seetlu ci moom ak sàggan, ni ko am lu mu ko wax ni ko ndax xam nga ñaata at nga am, wax ko at yi mu ko est-ce que xam nga ni yaa ngi tukki boo xam doo dëppaat. waa ji ni ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. mu ni ko awa tadri maanaha, ndax xam nga lu muy firi, ndax xam nga inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lu muy firi. mu ni ko dimbali ma ci. mu ni ko mooy inna lillahi yàlla moo ñu moom, wa inna ilayhi rajiun te ci moom la ñuy delluwaat. mu ni ko bu fekkee ne yàlla moo la bind te ci moom ngay delluwaat, xamal ne moom mi ngay delluwaat dana laaj, ginnaaw dana laaj nag fa ahidda li suaali jawaaban, na nga préparé laaj boobu mu lay laaj, na nga préparé loo koy tontu. fa ahidda li suaali jawaaban, na nga préparé maanaam tontu boo koy tontu moom yàlla su la laajee. nee na mu ni ko du Xasan Basri, al Fudayl ibn Iyaad la, maa juum, Fudayl ibn Iyaad la. mu ni ko fa ahidda li suaali jawaaban, kon pareel ba buñ la laajee la yàlla laaj nga mën a tontu. mu ni ko lan moo ciy pexe nag. Fudayl li ne ko pexe bi de lu néew la, te mooy rek nga ragal yàlla ci li des ci sa dund. soo ko defee yàlla jéggal la li weesu lépp. waaye su fekkee ragaloo ko ci li des ci sa dund, yàlla dana la jàppee la weesu ak liy ñëw. kon nit ki bu tuubee kon na fexe ba li des ci dundam mu ragal ci yàlla moytu bàkkaaram noonu de. wallahu taala a'lamu bis-sawaab. jërëjëf imam kii nee na ndax liggéey ci banque dafa xaraam wala xaalis ndax xaalis bi la cay fay dagan na wala yow mi liggéey moom mi liggéey ci banque. bismillahi rahmaani rahim. si mbay wax ni barab sàngam liggéey fa dafa xaraam ci yenn atte yu bare day laaj ab détail. ndax banque am na ay fenêtre yoo xam te ni ay windows yoo xam te ni ci yenn banque yi opération yi muy def opération yi yenn yi lislaam du ko bañ. kon liñ xaraamal mooy ngay liggéey ci domaine boo xam te ni dafa am lu lislaam xaraamal, domaine boo xam dafa am fawaid ribawiya, ay intérêt bancaire wala yu mel noonu. bu fekkee ci département bu mel noonu ngay liggéeyee ala kulli xaal la wér mooy dafa xaraam. bu ko defee nag bu fekkee nag ci banque bi rek ngay liggéey globalement ci banque bu riba la, banque la buy jëfandikoo riba, ñëpp xam ni banque bi moom lépp riba la, su boobaa day xaraam ci ab jullit mu liggéey ci banque booba. si Xaadim mbokk mi nee na ku tooñ nitu yàlla bu génn àdduna maanaam moom ku
tooñ nitu yàlla bu génn àdduna naka la war a def ci sàkku mu jéggal ko. waa tooñ de xam nga moom dafa bokk ci yi nga xam te ni suñ boroom daf cee tëkkuwaate. boo seetloo sax dafa wax ni yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaxaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu. yéen sama jaam yi de xam leen ni dama araaman tooñ ci sama bopp ba pare def ko mu araam ci yéen kon bu leen tooñante. tooñ moom dafa jaaduwut ci boppam ab julit di ko def keneen même bu dul julit sax waaye dafa jaaduwut ab julit di ko def mbokkum julitam waaye nag gën naa ñàkk jaaru nag ab julit di ko def nitu yàlla. tooñ nitu yàlla moom tooñ suñ borom la ndax yàlla moo wax ni man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. ku noonu sama wàlliyu nga xam ni déclaré na ma guerre man yàlla. kon bàkkaar la bu rëy rëy boo xam te ni lu mat a moytu la. su ko nit ki nat su ko yàlla nattoo jaam bi nag ba mu def ko te kam ko defoon nekk fi li mu waxoon mooy imma tooñ nga mu aju ci jëmmam wala ci alalam wala ci ab deram. mu aju ci jëmmam mooy mu gaañ ko mbaa mu dóor ko mbaa mu rey ko wala lu mel noonu. su boobaa nag benn bu ci nekk rek am na àtte ci charia islamiya. bu dee da ko rey àtte xam nañ ko bu dee da ko gaañ àtte bay xam nañ ko. bu fekkee nag dafa aju ci jëmmam maanaam dafa wax lu ñaaw xas ko mbaa mu jëw ko wala yu mel noonu yooyu yëpp tamit nag jàngal lañ ni mu koy sàkkoo daganale mooy mu jéem a dem ci bàmmeelam ñaanal ko tey ñaan yàlla jéggal kooka tey jéggalu suñ borom lu bare bari. bu fekkee da ko tooñ ci alalam nag moom faaw da koy delloo alal bi rek imma mu jox ko moom bu fekkee am nga fa bu fa nekkul mu jox ko ña fa dondu bu fa nekk mu jox ko ñu leen donduwaat ba keroog mu ñàkk xam kenn ci ñoom su boobaa mu saraxel ko loolu ma ci mën a def waaye comme diine moom mënut a dem di ko jégalu waaye bu fekkee ñetti façon yooyu bu ci nekk am na nuñ koy tuubee ci comme noonu ñu ko waxee wallahu taala a'lam wa huwa li tawfiq.